confinement bi mu amee sa liggéey est-ce que am na dara lu si changé ci au niveau de la 2STV. alors confinement bi waaw arrêté nañ émission divertissement yi et c'est très normal parce que dëkk bi tollu nañ foo xam ni du ay kaf du ay foo moo ñu mënal wax dëgg yàlla jëmale li nga xam ne mooy kanam donc wax dëgg yàlla gars yi direction arrêté nañ émission yi pour ñi ñu toog seen kër par mesure de sécurité ñoom teel nañu xam li nga xam ne mooy gëdd doomu aadama ba mu tax ñun ñëpp nee nañu ñu toog suñu kër pour xam nga sécurité télé bi sécurité employé yi parce que loolu aussi tamit ñun ñu ngi koy rafetlu en tant que employé de la 2STV ñu ngi koy rafetlu encore une fois lépp rek day wane ni ñoom aussi seen xel ñi ngi ci li nga xam ne mooy ñu ñuy liggéeyal. li waral cooli nag mooy 2STV yaay premier élément boo xamante ni gars yi confiné nañu ko laataa confinement di am mu nekk coow lu rëy ñu ne da ngaa sa borom kër dafa ñibbisi jóge Italie dem Touba nga fekk ko Touba jël fa corona bi ñu bëgg a indi 2S. ay te je dis alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah personne n'est à l'abri foofu laa njëkkee tey ci ñun ñëpp war na feebar bi mën naa dal ku nekk te li ma ci gën a yéem mooy borom alal yi nit ñu yàlla may kilifa yi ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñëpp la mbas bi dalandoo kon nga xam ni yàlla rek kay buur waaw léegi nag man sama confinement gars yi nee nañu wax dëgg yàlla dama demoon Touba c'est vrai j'étais à Touba 24 heures laa fa def nag samedi laa dem dimanche ma ñibbisi matu sax 24 heures donc voilà ma dem seeti sama goro te li may lancer rek mooy sama jëkkër du moodu musul jugee Italie beneen dëkk la nekk naam waaye nekkul Italie te wax dëgg yàlla ba mu fi ñëwee mat na fi 1 mois xam nga kon kooku wax dëgg yàlla moom mi ngi ci jàmm voilà dem Touba ñëw mais par mesure de sécurité rek ak panique bi nga xam ne wax dëgg yàlla réew mi ñu ngi koy jànkoonteel jamono ji nga xam ne mooy coronavirus bi mi ngi lëmb réew mi moo tax ma daal di toog jot ay ndigal rek daal di toog sama kër confiné wu mais maa ngi ci jàmm aw ma symptôme dara daluma maa ngi sant yàlla bu baax a baax. mais ndigal li fu mu jógee ci sa borom kër ci yow ci papa ci yaay ci El Hadj Ndiaye. alors papa non jugewul ci au niveau de la 2STV jugewul foofu wax dëgg yàlla jugewul direction xëy na nit ñi moom ndeysaan dañuy dégg teel rek ne ma rajax yaay gis peut-être koo xam ne romb na dégg rek daal di yokk xar mi karaw. waaw te loolu moom du ci ñàkk parce que Sénégal lañ nekk pays boo xam ne wax dëgg yàlla war nañ lu bëri di ko moytu ngir mën di yàq der doomu aadama parce que comme li ma wax rek coronavirus nekkul fi nga xam ne mooy Touba rek nekkul Ziguinchor rek nekkul Thiès rek moo tax tey wax dëgg yàlla ñu war leen mën a daw non tey ji war nañu mën a am courage yu jàppalante dimbalante ba wax dëgg yàlla ñi feebar sax waruñu leen divulguer comme ça di leen wane ak di leen siiwal donc war nañu mën a am sutura boo xam ni war nañ leen mën ko sàngee ci ñoom mu nekk loo xam ni ñaawlu naa ko torop sama famille aussi ñaawlu nañ ko parce que nit ku nekk da nga am ay mbokk nit ku nekk da nga am ay soppe tey neexul jot sama téléphone dama mujj sonn sax bàyyi ko ci néeg bi ndax appel yeeg message yeeg yooyu mais di wax rek waa Sénégal maa ngi ci jàmm dara daluma maa ngi ni toog sama kër confinement gis nga waaw di laal sama ay gel antiseptique di gën a fagaru ci li nga xam ne mooy prévention yu ñu joxe parce que comme li ma la wax rek kenn bëggul nekk victime ci li nga xam ne mooy feebar bi. wax nga ko léegi nee nga gars yi ñu bàyyi stigmatisation bi ñuy def damaa jóge Touba rek gars yi daw la chinois yi gars yi daw leen boo nee Mbour gars yi daw leen léegi li gën a garaaw mooy boo nekkee Moodu gars yi ñu daan daw di la ziyaare ku nekk di jël si loo am mais bu ñu nekk koñ bi Moodu wàcc na fa automatiquement da ngay gis ñu commencé leen a daw gis nañ ko tout récemment à Wakam tey ban message ngay lancé Sénégalais yooyu ak xëy na yenn Moodu yi nga xam ne peut-être que ñu ngi à l'étranger toog di suivre. alors li ma gën a nakari ci feebar bi Moodu yi la ak faatu yi niñ leen discriminer tey daw na sama yaram ma gis wala ma dégg Moodu ñu di ko daw Moodu démba wala faatu démba ñoom ñoo ñu daan sagal ñun ku ci nekk mës nga am
yitte ci Modou Modou mës nga am soxla ci Modou Modou daan nga yëkkati sa téléphone woo diw ñu yónnee la xaalis daan nga yëkkati sa téléphone woo diw ñu yónnee la ay bagage Modou Modou dañ leen joxoon gëdd boo xam ni wax dëgg yàlla nekk na loo xam ni sunu ay nit lañ sunu ay mbokk lañ tey ñi ngi dem bitim réew ñoom lu ñu dund foofu rek dafa metti asantu malaak wax dëgg yàlla feebar bi ñëw ñu leen di daw démb dañ leen soxla woon kon tey bu feebar bi amee war nañ leen mën a jàppale suturaal leen taxaw leen tey ku dem ba jóge Europe di jël gaal di dugg si ngir daw mbas mi kooku jaaxle na Modou Modou bu demee bay dugg si waat ci réewam c'est parce que jommi na te nit ku nekk amul fi nga dëkk amul fenn fudul fi nga dëkk amul ñenn ñu dul ay mbokkam donc ngala na ñu moytu di discriminer Modou Modou yeeg faatu yi te di wax rek wax dëgg yàlla àdduna du añ du reer mais lu mat a sedd la te nee naa la àdduna randonnée pédestre la njëkk départ taxut a njëkk egg ndax fi ñu toll nii ñu ngi leen di discriminer mais feebar bi du sax tey jeex tey mën nga leen xoolee benn bët boo xam ne ëllëg ci biir yàlla rek a xam doomu aadama bul bi day tourner moytul di discriminer Modou Modou wala faatu et pourtant tubaab ba ko fi indi pare nañ ci tubaab bi ñi ngi joxoñ baaraamu tuuma sunu ay mbokk te ñun ñoo leen war a tàllal loxo donc nekk na loo xam ne man personnellement daf ma metti parce que ñun ñii nag wax dëgg yàlla ku ci nekk am nga ci mag papa yaay bu nekk à l'extérieur nañ leen di woo di xool ci lu ñu de nekk nañ leen di woo di leen faale nañ leen di woo encore une fois di leen gëstu di xool ci lan lañ nekk ñoom naam wax dëgg yàlla fi ñu toll nii jaaxle nañ ci seen waa réew mais ñun tamit nañ leen gën a soutenir nañ leen gën a jàppale nañ leen gën a taxaw ndax feebar bi wax dëgg yàlla du sax day jeex. tey macha allah yow am nga saabu am nga ndox am nga eau de javel am nga gel antiseptique tey am na village wala peut-être que quartier yoo xamante ni ndox mu ñu xëy ndekkee sax amuñu ko tey ñooñu lan ngay wax gouvernement bi par rapport ak ñooñu nekk situation yu métti yooyu. alors di rafetlu déjà liggéey gouvernement bi parce que fi ñu toll nii ñoom ñoo gën a nekk ci pression ñoom ñoo gën a sonn ñëpp parce que lu ñu njabootee la lu ñu uuf la donc lépp rek daal di tegu ci seen ndodd mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla buñ leen jàppalewul ñoom aussi buñ leen jéem a xalab quoi parce que je pense tey ñi ngi def par tous les moyens kenn ku ci nekk ngir bëgg sauver sa bakkan di la jàppale bien vrai que ñi ngi teg ay somme pour waajal li nga xam ne mooy confinement beeg yooyu yëpp parce que ñoom aussi ñi ngi inquiété wu ci population sénégalaise bi nañ leen suturaal nañ leen jàppale xam nga ñoom aussi ñu bàyyi xel carrément ci li nga xam ne mooy askan wi parce que fi ñu toll nii kat ñëpp tiit nañ ku tiitul ku nekk rek gore woo ñëpp tiit nañ ñëpp jaaxle nañ te ñoom aussi dañuy contribuer ci li nga xam ne mooy affaire bi te li ñu mën rek mooy ñu dimbali askan wi jàppale askan bi ba wax dëgg yàlla ensemble nous vaincrons la maladie du coronavirus incha allah. mu mel ni Sénégal nag ren moom 2020 bi ñëpp booloo nañ buñ demee ba gis Sonko ak Macky Sall toog di waxtaan Idrissa Seck Macky Sall toog di waxtaan Pape Diouf Wali Seck di jëbbu su ñëpp ñu toog bokk benn combat tey ban message ngay lancé pour xëy na Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi jàpp ne ba tey ji may wax ak yow coronavirus bi ay politique la parce que bu jusqu'à présent am na ñoo xam ne gëm nañ ne coronavirus bi ay politique la rek amul. alors l'union fait la force et tey buñ demee ba réew tollu fii lenn rek lañ mën a def mooy boole xol yi boole xam-xam yi ba wax dëgg yàlla ñëpp daal di songandoo li nga xam ne moo fi wàcc muy feebar bi ñu daal di koy daanandoo c'est une très bonne initiative ku ko rafetluwul rek wax dëgg yàlla yow moom sadik nga parce que nekk na loo xam ni rafet na ci image coronavirus ñoo boole ñoo xam ni dag leen daan gis opposition ak pouvoir xam ngeen politique du mu demee tey feebar bi ñoo boole leen dañuy ñaan yàlla rek lii tey ji yàlla lu mu def rek noonu la parce que moom moo wàcce feebar bi ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon opposant beeg kii bi daal di weccante ay xalaat lépp rek ngir indi ay saafara yoo xam ne askan bi war nañ ko mën a soxla ba ñu moytu li nga xam ni mooy feebar bi en tout cas di wax rek sénégalais nañu ñaan
nañu ñaanal gouvernement bi nañu ñaanal autorité yi parce que ñoom aussi comme li ñu wax rek kon kenn ku nekk dañuy soxla ci sa contribution ci li nga xam ni mooy feebar bi mu nekk loo xam ni en tout cas ñu ngi koy rafetlu di wax rek askan bi nañ leen dimbali tamit parce que ñoom ils peuvent pas tout faire mënuñu def lépp li ci des tamit nag ñun la nañu góorgóorlu te xam ni feebar bi lu am la parce que bu ñun dañu am chance en fait parce que bu ñu déggee Italie Chine que des milliers de morts nekk na loo xam ni voilà du loo xam ne ay caaxaan la du loo xam ne ay fo la tollootuñ foofu en fait tollootuñ foofu moment bi ñu toll mooy seriously ci loolu lañ toll donc war nañ taxaw xam nga jàmmaarloo ak li nga xam ne mooy feebar bi en tout cas di wax rek confinement bi dafay pour ñu ko xamul dafay réduire propagation wu feebar bi parce que bu ñu faral di génn xam nga contact yeeg yooyu yëpp baaxul donc lu ñu mën a def rek mooy topp consignes yi nga xam ne mooy ministère de la santé mi ngi ñu koy wax ci li nga xam ne mooy ay raxasoo ak moytu yooyu yeeg yooyu noonu parce que nee naa la ñun surtout jeunes yi man jeunes yi laay waxal parce que maax ñoom ñoo tollu génération donc ñun ñoo war a mën a dimbali sunu bopp parce que ñun ñooy avenir de demain voilà nañu déglu consignes yi rek te xam ni lu metti yàggul te wax dëgg yàlla confinement moom du dara da lay permettre nga gën a nekk en famille xam nga nekk ci jàmm daal wax dëgg yàlla. bon ndimbal yi moom il fuse de partout Youssou Ndour joxe na sëñ Mountakha joxe na Wally Seck joxe na Pape Diouf joxe na waaye ba tey jii Macky Sall en tant que Macky Sall waxuñu Macky Sall en tant que président mais Macky Sall en tant que citoyen sénégalais ba léegi si dégguñ mu joxe wax ko boobu mu joxe dégg naa du joxe quoi loxo bi gaawut. non président fi ñu toll nii non président est-ce que du lu muy def moo gën a neex joxe président fi ñu toll nii bopp bi dafa toj de. en tant que Macky Sall na joxe. ndeysaan bopp bee toj man ndeysaan dama ko yëram président dama ko yëram moom wax ministre de la santé parce que fi ñu toll nii xam nga réew ndeysaan boo jiitee rek loolu rek dafa metti rawatina li nga xam ni mooy question de vie ou de mort mu nekk feebar boo xam ne wax dëgg yàlla moom nelawatul donc koy gis rek xam ne wax dëgg yàlla sonn na waaye nag moom peut-être li muy def ni yëpp lépp rek pour ñu jot sunu nasu bakken la ñu jot sunu bakken moo tax mu ñuy dimbali ci peut-être ci ay couvre-feu ay confinement ak yooyu noonu ak yeneen yoo xam ni war na ko mën a def mais moom mi nga xam ne moo jiitu réew mi bon il est en train de faire tous ses moyens pour que wax dëgg yàlla ñu daal di non sax waaye dina joxe day joxe président joxeel c'est que nag président nga war a joxe en tout cas président moom ñu ngi lay ñaan nga joxe waaye dina def lépp moom ndeysaan dina def lépp Sall Lamtoor Bour Guédé dina def lépp yàlla baax na ñëpp joxe daal xeebuñu dara Sénégal c'est le Sénégal qui gagne. Sophia ñu ngi lay gërëm. Et je remercie personnellement mon tigre noir mon amour monsieur Guèye moom mi ñuy wax Modou soi-disant ndeysaan musta xam Italie mais maa ngi koy remercier parce que moom mooy bi affaire yi amee moom tamit jéem na ma calmer parce que xam nga rek loo xamul moom bu dalee sa kaw rek da ngay daal di jommi jéem na ma calmer xam nga jàppale ma di remercier ñëpp ñi nga xam ne tamit soucié woon nañ ci Sophia daan woote téléphone xam nga di jël ay nouvelles ñi ma répondre sur Instagram maa ngi leen di jéggalu di leen wax rek maa ngi si jàmm waa Sénégal maa ngi si jàmm bu baax di remercier sama waa famille aussi ñoom inquiété woon nañ bu baax ci mbir bi di leen jox inchallah dig daje et di wax rek restez chez vous je reste chez moi coronavirus. waxtaan ak sama benn xarit bu am jëkkër mais daawul gis jëkkër ji mi ngi si avion gauche droite Angleterre Allemagne Gambie France mais bu confinement bi xewee mu ne moom li nga gën a neex ci feebar bi mooy confinement bi. man de fi ñu toll nii xam nga ndeysaan day doomu benn réew boo xam ni boo fa amee nationalité dañ lay jël si par force da ngay ñibbi waaye nag yàlla def na fi ñu toll nii maa ngi koy nax ne ko toogal fii ñu confiné wu te xam ne boo demee dinaa wét ndax moom daa baax ci man bu toogee fii damay régler par force confinement bi baax na ci en tout cas di ko ñaanal jàmm ju sax jàmm ju la wax dëgg yàlla na ñëpp confiné wu ma waaw nekk ci jàmm rek merci